سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. bokk julli ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ci bés bu tedd bi di ñaan yàlla lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci mu nangul na ko di ko ñaan lépp loo xam ne ñi ngi koy ñaan ci lu nuy ragal mu dàqal na ko ba dàqal nu lu nu xam lépp lu ñuy ñaan di ko ñoddi ci lu ñu jàpp ne suñ njariñ la mu ñoddil na ko ba ñoddi laa leel na suñ njariñ yi ñu xam ndax yërmande yàlla akuk mbaaxam akuk tabeem ak ñeewanteem ñeel jaam bi weesu na foofu tey nag dañuy waxtaane benn tomb boo xam ne munta ñàkk ndax boo xoolee jikkoy alxuraan yépp jikko yu bari nañ lool waaye da ciy am jikko boo xam ne jikko yi li ñuy bari bu ñëw danga ko def cëslaay doog a mën a jàll muy muñ lépp lu jaam bi def faw mu jiital muñ bu dee julli dana muñ bu dee woor dana muñ bu dee natt asaka dana muñ bu dee def lu baax dana muñ bu dee dawub safaan dana muñ bu dee def bànneex bakko dana muñ kon muy tomb boo xam ne faw ñu di ko waxtaane ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne as-sabru nisful iman maanaam muñ mooy genn wàllu ngëm yàlla jaam bi balaa gëm yàlla dëgg na muñ ndax muñ ci lay mooy cëslaayam ba ndigal yépp mu mën koo def mooy cëslaayam ba tere yépp mu mën koo daw kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na as-sabru nisful iman wa rukkunun min arkaani ridwaan wa tariqul wusul ila rahman maanaam muñ mooy genn wàllu ngëm te itam ku bëgg a àgg ci ngërëmul yàlla tabaraka wa taala faw ngay muñ te mooy wenn yoon wu jub kocc wi nga xam ne amul yenn lëndëm wala ay pakk ba nga àgg ci sun boroom tabaraka wa taala muñ nag dañ koo xaaj ay xaaj ndax da nga muñ ci def dara da nga muñ ci bàyyi dara loolu la ñuy wax as-sabru ala taa xam nga boo dee jàmm yàlla da ngay muñ boo dee topp yàlla da ngay muñ ndax topp yàlla dafa yaatu topp ko ci lim bëgg te sa bakkan léeg-léeg day gàntu ndax bakkan la ammaaratum bis suu mayyaala ila shahawatiha bakkan dafa doon loo xam ne toujours day jàng rek jëm ci safaan di la ca puus di la ca jañ loolu moo tax nag ngannaay yi nga xam ne ngannaay li gën a dëgër pour not bakkan gañe ko ci xeex boobu yi mooy muñ naka noonu ngannaay bi gën a rëy ci mbooleem noonu yépp nag te noon yi gën a noonu gën a mën a lor doomu aadama mooy bakkan adduna ak seytaan yett yi yépp nag yàlla dafa wax ne dañuy jëfandikoo muñ ak julli salaa ak sabru ñaar yii ak jullit loolu lay dimbandikoo ngir muñ gis ngeen seexul xadim ridwanullahi alayhi baaqil qadim fu ñu waxee lu ko gaar rek ñu ne sëñ bi day jóg julli ñaar rakk loolu moom xam naa tax mu di ko def ndax julli mooy li nga xam ne mooy jox jullit bi doole biir ak kattanu biir goo xam ne dana ci mën a sàkku lu baax goo xam ne dana ci mën a jàmmaarloo noonu yooyu nga xam ne moom lañ tudd muñ nag boo ko dee xool alxuraan rotu ci benn yoon yu baree bari ci ay tëggiin yu bari la rote ci alxuraan am na ñuy dem di ko lim te ñi nga xam ne sax dañuy limi aaya ba wax ne war naa mën a tolloo
juróom-ñeent fukki yoon yoo xam ne yàlla tudd na ci muñ ci alquran. kon xadis itam yi ci rot ci muñ dafa bari lool. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi koy wax ajaban li amril mu'mini inna amrahu lahu kulluhu xayrun in asaabathu sharraa'u shakar fa sabar fa kaana xayran lahu wa in asaabathu darraa'u sabar fa kaana xayran lahu wa ma dhalika illa lil mu'min. yonent bi nee na mbirum jullit day lu yéeme la ndax benn yàlla nattu ko ci ay xéewal bu boobaa bu santee yàlla da ko ci dolli ko ci ay yiw wala yàlla nattoo ko ci ay metit ay musiba bu boobaa itam mu muñ lépp di ak xéewal ci moom. nee na jullit moom ala kulli xaalin ci melokaanam yépp bu góorgóorloo léppam aw yiw la léppam tuyaaba la. looloo tax seexul xadim yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabr. loolu la sëriñ Tuubaa yow buur bi tabaraka wa taala boo ma joxee ma sant muy ay xéewal waaye boo ma xañee ma muñ te gërëm loo nga gis ne kon foofu xañ bi yemut ci muñ waaye dafa xam ne lii la yàlla tànn la yàlla tànn neex ko. loolu lépp nag ab jullit noo la mare na di tànn bu yàlla di muñ te di ko te gërëmloo ko. muñ nekkul rekk ci lu metti xéewal yii nu ñuy andil dañ cee war a muñ ndax xéewal alal xéewal la wér-gi-yaram xéewal la am aafiya jàmm xéewal la am ay doom xéewal la am kattan xéewal la te xéewal yi yépp nag ñun ñoo koy tuddee xéewal yàlla daf koo tuddee ay xéewal yum daxañ ca biir ab nattu xéewal yoo xam ne dañoo daxañ ci biir ab nattu bi mooy lan mooy bu la yàlla xéewalee doom wala mu xéewale la alal wala mooy xéewale la daraja wala mu xéewale la kattan wala mu xéewale la man-man wala mu xéewale la wér-gu-yaram lam ci daxañ mu ngi xool ba xam noo ci doxale ak moom ci xéewal yooyu mu la jox na nga ca war a def moo dina ko sant te génn xéewal bu ci nekk nee na la jox naa la ko waaye nii nga ko war a doxale nag waroo koo doxale nu la soob doxale ko ci nii ma la rëddal te loola sab gis-gis moo gàtt waaye moo gën ci yow. bu dee alal la na nga ko sàkku ci sàkkun wu lew wu tegu ci yoon sàkku ci tuyaaba nag ci biir sàkku ga te danga ko ci am boo ko amee ba noppi nga di ko dundale ca biir dundal ga na nga ko dundal te xool ko teg ko ci aw yoon te sàkku ci tuyaaba ndax danga ko am ba ci niñ ko waxee woon ci àddu ci xutba bi weesu li ngay jox sax njaboot sax sàkku ci tuyaaba loolee da nga ciy am tuyaaba moom la nga joxe ci mbedd mi ñooyam. bu dee wér-gi-yaramam na nga sant yàlla ci wér gii mu la wéral waaye bul dox ba sa wér-gi-yaram gi di la jañ ngay def ab safaan wala ñu dala séen fu neexut yàlla. naka noonu bu dee borom daraja la yilif kër yilifub dëkk yilifum réew yilif ba doyal na xam ne lii mu yilif kat ab natt bu jóge fa sunu borom la tabaraka wa taala ndax ne yëg ne kilifteef gi mi ngi gàllu ci am ndoddam bu ko yégee ba noppi nag xam ne luñ koy laaj ëllëg la yowmal xiyaam bu boobaa dana ci seet digganteem ak boroomam ci la mu yilif ak ñi mu yilif ak na muy doxalanteeg ñoom te du ànd ak ñoom ci bànneex du ànd ak ñoom ci bakkan waaye du ànd ak ñoom itam ci bànneexu boppam wala bakkanam kenn du ànd ak say doom ci seen bànneex ak seen bakkan da nga leen di yar teg leen ci siraatal mustaqima ñii ngay ittewoo seen yaram wii fasoo yéene ñu xiif fasoo yéene ñu rafle fasoo yéene ñu mar fasoo yéene ñu tëdd bitti loolu lépp lu am solo la nga yéene ci am ci tuyaab la ko ëpp solo mooy nag nga fas yéene la la war ci ñoom ci sa digganteeg diine ci jubal leen yar leen jàngal leen diine teg ci siraatal mustaqim
di leen surveiller guddi ak bëccëg. ndax nag yi nga xam ne dañuy rëbb di rëbb njaboot gi di leen ñoddi, ndax bu leen defee ne Iblis day taxaw kii ay loxoom rek fas tay loxoom di seetaan fu ne dana la fa song ci ak njaboot. te Iblis dafa am ay soldaar yi nekkul jinne yi rek, soldaar yi bindeef yi si Iblisul la'in daf cee am ay soldaar. kon ku ci amati njaboot na nga ko yar bu baax te di ko fukklu guddi ak bëccëg, di xool ña muy àndal, di xool fu muy dugg, di xool fu muy génn. baraana ku lay jiin ci yëf naa la defal lii yéen a mën a soppi lii yéen a mën soppi lii, te boo xoolee li muy wax nag yàlla képp a tax ak kem talaay la ma ci xam, njariñul boppam képp kottu kese moo tax mu di la ca puus. nga xam ne li la tax a dee wala li la tax nga loru wala li la tax a lii bu sottee la cay njariñ ka koy góobe kooku képp moo ci jariñam. kon doomu aadama ab jullit, yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa bëgg jullit bu am xel, ndax day mel ne sax jullit bu amam xel waa àdduna dañ naan ab dof la na loo taxal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne inna aksara ahlil jannati al bula, ñi ñuy jàppe ne ay koyankaare lañ waa àdduna ñooy ëpp aljana am ëllëg, ndax lenn lu ne dañ koy peese ci xel, peese ko ci diine, peese ko ci jikko, peese ko nag ci njariñul boppam nag mu xool ba xam lii lu ma ci mën a jariñoo. ndax Sëñ Tuubaa nee na kat jaam bi wër na góorgóorlu ba nokkeem gi genn nokki goo xam ne def na ko ci lu dul njariñul àdduna wala njariñul àllaaxira kooku mooy ko perte. kon nañ góorgóorlu bu baax te xam ne muñ kenn du am lu baax te muñoo. aaye bu tedd boobu nga xam ne julli ñi dañ koy misaal ci ñi nga xam ne am nañ kaaraange yàlla ak ñi nga xam ne yàlla ànd na ak ñoom fii ci àdduna te ñu am ay xéewal yu bari ci àllaaxira. aar leen kaaraange biir ak kaaraange biti. inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxsanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuu'aduun nahnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi laaxirati wa lakum fiha ma tastahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'uun nuzulan min ghafuurin rahiim. yàlla na yàlla boole ci ñooñu. loolu nag am na mufassiroon yoo xam ne dañ ne way muñ yi waa muñ ñoo ci jiitu. waa muñ nañ leer na kuy muñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy sa imaam. kuy muñ ulul asmi min ar-rusul ci muñ lañ ko doone. sun sang bii nga xam ne moo nuy yar ci diine di sunu sëriñ ñu di ko roy, war na noo teg ci aw yoon, teg nañu ci yoon wax xam ne war na noo xam ne muñ rek mooy lépp, ndax lépp lu mu am ci muñ la ko amee. amul musta yilif boppam ci benn yoon nag, benn yoon bu mu yilif boppam. li nga xam ne moom mooy li gën a kii ci nit mooy nga moom sa bopp ci sa dund. mosu koo def ci dundam. bi waajuram di dundee amul lu muy tànn, dafa muñ yem ci loxoy Maam Mor Anta Sali. bi fu waajuram jógee natt bu mag bi ñëw, tubaab bi bàyyi wuñ ko ba yóbbu ko njaareem def ko résidence surveillée mu defa fukki at ak juróom te lépp muy muñ. ku am kilifa gu mel noonu nag bu ñu la waxee lan mooy muñ war nga koo xam, ndax ba muñee ba pare kat gis ngeen la ca tegu li ko yàlla fayee ci ay nit ñu baax, li ko yàlla fayee ci mu sañ ay njëriñ yu rëy ñu di fa jaamu yàlla. kon yàlla na yàlla dëppalee ñu muñ. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma. ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma. ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.